waaw diggante daaw ak ren moom am na différence bu baax waaw ndax daaw heure bii da doon fekk ngay waaj a wàcc wala mu fekk nga wàcc ba pare di sangu di préparer ndogu waaw doo mën a gënaat ci guddi gi heure bi ngay am sa bagage yëpp pour yomb mooy loolu quoi moo tax am na différence bu baax a baax. ren moom a dàqal ndax ren dafa sedd waaw ren moom sedd na buy wax dëgg yàlla koor gi sax wax dëgg yàlla ku ni dafa métti da ñuy jaaxal ndax ñun daaw ñu war a fi man Kébémer laa daan woore foofu dafa tàng jër da ngay woor 1 heure boo moytu sax di nga toog ndax tàngaay mais fii moom wax dëgg yàlla moom xooloo Dakar moom kooram moom ñaax na moom dëgg jàmm et puis boo ndogo da ngay ndogu lu neex jàpp sa njàmm. ndax boo ngoon amoon looy lekk doo sàcc doo fen doo trian te da ngay lekk jàngale. wàllum jaam kafe mi doom ñu ngi ci rek moom wax dëgg yàlla par rapport ak li amoon daaw xam nga koor moom bu fekkente dafa tombeek njaay mi daal di kenn xëy mi da nga koy bàyyi fële par ngoon ngay jaar soit bu ñu dogu nga commencé jaay mi dafa gàtt mais xam naa jaam koor daal moom ci café moom doxul daal waaw. fii moom mooy loolu ndax gis nga ñu ngi nii ci marché bi bu heure bi te heure bi da doon fekk ñu wàcc waaw ren moo dàq daaw waaw ko dàq waaw ndax daaw moom liggéey amul ñëpp a ngi toog waaw bugg a def koor amoo xaalis liggéey bi taxaw na mooy loolu noonu loolu moo tax quoi. daaw moo gënoon a métti ren nag tane na tuuti quoi ren tane na tuuti mais daaw moo gënoon a métti waaw mais ren tane na tuuti ren moom ñu ngi takkale ndànk-ndànk waaw tuuti amuñ ci lu ñu gàññi mais ñu ngi sant yàlla daal gërëm borom Touba ak maam Cheikh Rafal waaw. café nag moom daanaka kenn du ci ëpp moom ci budul koor lay gën ci lay gën a dox daal ndax xam nga koor gi moom ñu ëpp dañuy dogoo ci seen kër yi moo tax daanaka ñu néew ñooy dogoo ci place yi quoi ñu ci bari bu ñu wàccee dañuy dem seen kër dañuy préparer café foofu moo tax waaw waaye nag teewul ñi ci góorgóorlu daal di fortaatu ndànk rek waaw jafe-jafe ci nekk moom xaw naa bari ndax café des fois xam nga frais yi bari na ñu bari nag dañ naan café dafa bëri wuti frais mais booy seet café daani kenn bénéfice bi moom li ñuy wax barkeel gi moo ci am solo rek waaye moom bénéfice bu bari boo xam ne si moom mën nañoo téye daani kenn nekku ci waaye nag képp ku ci jàppit te def ko ni sëñ bi waxee maanaam nga xam ne war maaral nga ko tegginel nga ko daal teg ko ci temps bi ak ni xam si noonu la ko diglee daal lépp loo ci am suñu borom mën na koo barkeel waaw loolu daal am na ci solo moom. seen waa Actu moom ñu ngi leen di suivre saa su ne waaw ñu ngi ci YouTube bi di leen seetaan seen liggéey rafet na en tout cas fi ngeen teg seen tànk foofu la waaw doxal leen yàlla baax na yàlla na doon naay télé. waaw seen bi moom maanaam ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di leen di sant di leen gërëm bu baax ci seen doxalin ak seen taxawaay ndax moom wax dëgg yàlla moom macha allah ci seen liggéey moom duñ koy rafetlu bu baax a baax waaw waa askan wi yëpp daa am nañ ci kontaante bu baax a baax.